ma ne ko defe naa kàddu gi du yàgg parce que tey mooy dernier jour de campagne mënu ma wax Médina lu ma waxul woon ci campagne bi te gëm naa ni yéen ñëpp suivre ngeen campagne bi depuis premier jour bi ba léegi étape par étape kon dañuy féliciter les responsables de Médina yéen ñëpp mooy Ousseynou Ly di Demba Dioum ak mboolem seen responsable communaux yi ñu ngi leen di féliciter seen liggéey bi nga xam ne feeñ na ci résultats yi ñu am depuis au moins les 3 dernières élections waaye mën naa sax depuis beaucoup plus longtemps tey nag mooy dernier jour campagne commencé nañu Médina war a def Ouakam Ngor Yoff waaye loolu yàlla rek ko mën parce que defe naa gars yi yëpp nag gars yi bëri wax yëpp nekkoon ci rajo yi di wax fi mu ne nii seen i bal jeex na depuis 3 ou 4 jours campagne duñu parce que dañoo xoox boole koog xool nañu situation bi ni mu demee seen yaakaar xaw a néew lool kon li ma ne yàlla rek ko mën war nañoo def ñeenti commune bu Dakar dem tëjee campagne bi tey lu mu guddi guddi fële ca Bignona à plus de 400 kilomètres kon xam ngeen ni waruñoo mën a yàgg fenn kàddu gi benn la jëf lu mu rafet la ca gën a am solo mooy mujjantal ba da ngay jeexalee moo ëpp solo campagne bi rafet na lool vous avez été tous formidables man dama daan nekk ci àll ba di gis image yu campagne Médina ma ne Médina mokk na ba noppi li ma leer ba leer mooy ne résultat sera au rendez-vous incha allah mais nag bu ñu xeeb mbir mi même bu desee même su dee 2 heures moo des sax moo tari leen campagne ba mat sëkk mais surtout tey fu leen campagne fekk à minuit arrêté leen campagne bi parce que ñun on est des républicains te yoon moo ne campagne bi tey lay jeex à minuit suba da ngeen noppalu génne carte d'identité yi teg ko en lieu sûr dimanche à 7 heures du matin na ngeen fees dell ci bureau de vote yi ñu woon gars yi nag nii fañ leen jaarale woon 2022 jaarale leen fa mars 2024 bu ko raw lañ leen di jaarale bu soobee yàlla le 17 novembre kon c'est pas encore trop tard pour que ñu jëlegul woon seen carte yi dem jëli ko parce que liy defar réew loxo ñëpp a ciy dugg am na koo xam ne di génn ci benn mi jotee génn na waaye am na koo xam ne mënu loon génn moo xam wérul moo xam mag la moo xam am na koo xam ne bu ñu nee joxe leen mu lamb poosam joxe mu am ko mënul parce que yàlla mayu ko waaye am na loo xam ne ñëpp mën nañ ko rek mooy fexe ba dem voté ji loolu moom ñëpp mën nañ ko kon bu ci kenn xeeb boppam te man jàpp naa ni mooy li ëpp solo génne sa xaalis joxe pour ñu campagne baax na ñu bëgg a faagagal projet bi nga génn taxawu baax na waaye lay def la différence dëgg mooy yor sa carte voté bu jotee nga dem voté jox président Bassirou Diomaye une majorité bu confortable ñu doxal réew mi nag ngeen gis ni ñuy liggéey kon loolu mooy ndénkaane bésu tey bi programme mu Dakar wax nañ ko keroog ci meeting pôle bi ba fële Diamniadio la ca des mooy ngeen jox ñu les moyens de travailler te moyens yooyu bi ci ëpp solo fi mu ne nii mooy assemblée nationale. kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla yokk jàmm ci réew mi yàlla yokk doole ñu ñu dénk réew mi te jiital ci président Bassirou Diomaye Faye waaye yàlla jox ñu kattan goo xam ne te kattan googu weesuwul askan wi ànd ak ñun jàppale ñu ci li ñuy liggéey. ba li jeunesse bi di xaar ci ñun jeunesse bi gisal ko. mooy enjeu élection bi la ca des nag
yéen yéen a ngi yàgg a jooy fii problème mu suuf bokk na ci li koy régler ba nga assemblée nationale. parce que loi yi ñu yor muy code de demande de l'État mooy loi yu permissive yi nga xam ne saay-saay yi ko miin dëgg te xam ko nekk diggante domaine urbanisme ak cadastre. waaye surtout du ñoom ñu fay liggéey ñëpp de dama ne ñi ñuy jël autorité politique yi saay-saay yi jël leen fa teg leen fa di leen defloo naka sudul noonu ci code yooyu lañ koy jaare pour def ko naan am nañu base légale. moo tax moo wax léegi ci émission bi ma doon def Walfadjri te mu war a génn tey à 22h ñu ne ma ci yan réforme ngeen war a jublu boole naa ci réforme yu gën a urgente mooy réforme foncière aussi bien le foncier urbain que le foncier rural. waaye loolu suñ ko defee it pour ëllëg la lépp lu ñuy daggate ci suuf waaye li ñu jot a dagg ci suuf te gars yi pàccoo ko fii rek. am na lotissement bu ñu tuddee Eogène nga xam ne ñoom ñoo ko séddoon bi ñu egsee président Diomaye ne ma jëlal loolu nga xoolal ma ko dama bloqué lotissement bi ne leen sax dañ koy far annulé parce que ñoom ñoo ko séddoo ci loo xam ne tegul ci yoon benn nit parce que jege nga président Macky Sall benn nit kese mun a am 100 parcelles 150 parcelles di ko jaay à 80 millions ne loolu foog ngeen ni yoon la loolu nag moo jeex ci dëkk bi loolu lañ dul nangooti kon dooleel leen ñu delloo réew mi fi mu waroon nekk mooy ci jub ci jubal ak ci jub